ok voilà nee naa leen di amati contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen seen seen bi ngeen xam ne mooy The Guest Prod te tey nag mooy ni leen naanaan ndax bégaar boo ko déggee mooy liggéeyees ak artiste bi mais tey liggéeyees dafa dem seeti benn mbër mu loolu la ah ma ne mbër. waaw man mën naa ko wax dëgg sa waaye soo def da ngaa yéex nag de mbër bi daa metti de. ok tey da ngeen may comprendre ndax tey dama indi koo xam ne tey macha allah pour ni ñaa ngi koy ci loo coow mu ngi def lu am solo mais damay naan mbëru comédien la d'accord mais Ama Dia ginnaaw bi nga nuyoo pare damay bàyyi nga nuyoo yow nii nga mel. maanaam yow waroon naan nen balaa ngaa ñëw de bu dee nii ngay laajee moom émission bi du yegg. yàlla na yàlla defal jàmm. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla ci yeneen di sant ñaari waa ji waaw di sant ñëpp di sant fi ma nee nii Karim Toll waaw di ko ñaanal jàmm këram laa ne waaw mu defaral ma baas bu rëy may ma 57 waaw da nee na dina ma doole yeneen 50 saa Babacar Karim Toll aw ma fayam billahi maa ngi koy ñaanal jàmm li may wax nii sama xol la nekk maa ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal gudd fan ak wér tey sama xol dafa fees billahi man lii maanaam man me toolu ma nenn ba nit di ma defal loolu waaw Babacar maa ngi koy sant di ko gërëm te incha allah dina xam ne man góor laa góor la ko sikkal gërëm laa nekk mu may ma xaalis defaral ma baas may ma tiset waaw loolu maa ngi koy doogaam di ko ñaanal jàmm ak sutura ak gudd fan yow lañ war a dee yow yaa ngi dër ba yàqu yow lañ war a dee di gërëm ñëpp waaw. d'accord kon ci yow nuyoo bi mooy kanim ni defal teraanga bi nga defal nga koy door a am nga koy door a am loolu nuyoo loolu mooy loolu laay nuyoo parce que li ma defal dafa rëy yomb kon nit bu la gisee yow musu maa ngi koy doo gis tey waaw mu defal ma loolu ku la ko defal na da ngay taxaw nga wax ko man lii nii nit mu ma koy doog a defal yaa may dégg kon foo ko ma taxaw wax ko li may wax nii sama xol la nekk tey damaa kontaan yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan waaw mu noonu kon Karim ñun tamit kontaan nañ ci ak bi macha allah lama tey ñu dara la si légal ma xam naa tey du yomb déjà ko naa rek yaa ngi may ruube mais am problème naa ko gérer léegi Ama dañuy ñëw tey si Ama en tant que personne bi wala Ama en tant que nit luy lan non maanaam en tant que nit bi mbër waaw soxna si yow naqari nga waxal de waaw mais Ama kon émission bi soxna si nag ni ngay waxee nii moom nit mënul say tool da ngay wax continuer mais wax ay da ngay wax lu leer waaw mais da nga may di waaw waxal maa ngi lay déglu ma ne sama première question soit yow dañuy ñëw si Ama en tant que Ama personne Ama wala ñëw si Ama en tant que mbër waaw yow foo bëgg ma commencé yaa xool rek fu la neex nga commencé ok d'accord waaw te tey ñu waxte lama Ama Dia te bu ma doon décrire te Ama en tant que personne Ama nga ba ma décrire Ama ci 5 mots ana lan nga may li wax waaye isa doo indi keneen ah kii neexul waxal de non da ngeen di muñ parce que man déjà yéen xam ngeen ni ma mel yéen mi ngeen moom te mi ngeen ko kon maag moom suñu jàkkaarloo du yomb tey boo war a nekk 20 minutes nee na ba 1 heure de temps am problème mais yow tamit bu ma lay posé question rek nga répondre dina gaaw lii du sa liggéey non bul commentaire bu ma la posé question yow da ngay waaw li nga posé moo leerul bu leeree rek ma tontu la ok waaw da ngay wax boo nee ma 5 questions da ngay wax 5 questions yi lan ak lan la non du 5 questions man Ama tamit doo si problème silencieux tamit
alors may ma tuuti dama jàpp ok ok d'accord doo ma tere wuyu de alors may ma tuuti naa la woo su ma paree naa la woo léegi dama jàpp nekkuma kër ga naa la woo léegi waaw mais ama man sama plateau mais am naa droit ne la nga kese bay na action sa plateau nga def silencieux nag maa fay déedéet ñi may woo nii est-ce que leer na leen dañ may jox xaalis wala jox ma xaalis d'accord waaw yow joxoo ma dara de te ñii am na si ñoo xam dañ may woo jox ma xaalis yow amaloo ma njëriñ ah waaw lu dul wax di bari d'accord waaye d'accord ku ma woo dama lay jël man d'accord émission wax ku ma si woo dama lay jël du ma ko fekkee d'accord waaw d'accord yow waxal rek am maa nga lay si dégg man la maa ngi jégul waaw da ngeen ma waaw baal leen ama sama question te bu ma la waxee ama mooy kan si 5 mots xam ne lan nga may di wax 5 mois mooy lan ak lan maanaam ama ama mooy man kan mooy kan maa ngi nii maay ama ama mooy kan mooy nit waaw ama mooy nit mooy waaw doomu aadama mais waaw ama mooy kan ama nan la mel ba lan lay bañ ban jikko la yor ama nan lay dund ak population ama nu mel ama mooy kan man ñëpp laa sikkal jaam awma kenn affaire bu ma jaxasee kenn man ñëpp laa sikkal jaam waaw man ku ma gis dama lay boole sam bopp nekk ak yow si jaam ak salaam waaw ak ban waaw ah nee na jeex ah na déet question bi mu posé kay tontu naa la si ok d'accord waaw léegi ama ñi dox di dox ama tey dugg ci biir làmb làmb waaw li waral lool parce que tey passion yi bu lay na métier yi macha allah yow nga choisir làmb waa di dem bàyyi mel ñu neegal yow da ngaa yéex de soxna si te ñun dañoo am leneen ñuy def yow ni ngay waxee nii doo yomba waxal de waaw làmb maa ko choisir sama xol la nekk ma bugg ko di ko def man am naa mécc nekkul làmb rek laay def man mécanicien laa waaw damay liggéey di wàcc su ma wàccee dem entraînement waaw nekkul làmb rek làmb nag da di moom laa njëkkee ma pare dugg liggéey waaw taxul ma bàyyi ba nii dama am mécc damay liggéey mais maanaam làmb bi ni ko nit ñi jëlee tendance dafa am xaalis wala làmb li mu amee bare la wala làmb amul xaalis coono kese moo ci ne ah si parce que yow dèjà nee nga yow képp ku la woo da nga wuy parce que mën na laa doy xaalis kon làmb waaw am na waaw xaalis mais taxul ñi may woo nii nekkuñu ci làmb de ñi may woo du làmb de maanaam dañ may gis bëgg ma yéene ma seen xaalis mais nekkul làmb ci làmb kaa lañ ma xamee moo tax man la dama leen di wuyu parce que mën na dama la waxuma la dañ may jox dama leen mën nañ ma war a jox te jëluma leen duñ ma jox ok waaw léegi làmb amul xaalis kon lu tax ñu dugg ci làmb dama ko bëgg man maa bëgg bëre daa bëgg waaw man maa bëgg bëre nekk si di bëre waaw làmb ñu si ne xaar yi sooy xool duñ si am xaalis dañ koy bëgg nii mu nekk seen xool kese waaw pour loolu la waaw mais làmb day nekk sa xool nga bëgg ko waaw mais nekkul ñun am nañ si loo tax mënuñu ko bàyyi man bàyyi naa làmb 2 fois du gaati mais dama gaañu woon waaw dama blessé woon benn bi dama blessé woon benn bi man maa découragé woon ba waaw parce que su ma amee mbapat di bëre bu ma demee mu yàqu may préparé muy yàqu ma découragé ba waaw bi mu si duggaat nii sax damaa bett ma ñu duggaat si làmb ok d'accord sànq si wax ne bi wax ne nga boo préparé ba bay dem yàqu waaw mbapat moom mbapat ku ne xam na ko dama tegale 4 mbapat su ma demee ba làmb ji du ma bëre damay ñëw mu am coow mu yàqu ma bàyyi mais est-ce que moo ne li nga xam ne moom la ñu wax ni làmb dafa bëri mystique yow nga xam ne làmb dafa bëri mystique lañu dugg fi mystique mooy tey ki nga xam ni dangay war a jàkkaar mooma adversaire tey mën na laa téye tey kaw sa leen loxo nga ñëw si làmb ñu war a bëri di mën a bëri doo mën a bëri kan moo la wax mbër da lay non téye des fois dañ koy wax dañ ne la day téye loxo man góoma loolu man sama làmb damay dem ak sama ngor ak sama jom donc li si dara mu koy teg si loxo yàlla mais comme dem làmb naa ay dañ may yeew ak yooyu amul man góoma loolu man laa laaw su may dem li ma war a def laay def waaw su ma waree bëre waaye sama loxo ah yàllaa xam mën na nekk buñ ko téye waaye man góoma loolu bu ma neexee ñu téye ma sax ma ne kenn téyewu waaw góoma loolu ama depuis quand moom nga
dugg si làmb nga ni depuis quand moom nga làmb dugg instant yi pour l'instant yi war naa si am 3 ans si arène 3 ans waaw ñaata combat combat waaw 7 ñaata victoire 3 défaite la am 4 victoire 3 défaite waaw 3 défaite kan ak kan la caat mooma daan ak George Bush Mhm. waaw ak kii Papis Général mais kii la lama ama tey gis nañ làmb dafa bëri violence des fois da ngay dégg ñu ne si mbër mi la si mbër mi la des fois ñu ne si sport yi la waaw lu waral loolu daa bëri violence waaw ana violence mais làmb kan moo la wax làmb mais daa làmb bëri à chaque fois làmb jeexee bu jeexee alors sa waay may ma tuuti après nga wowaan ma mais làmb à chaque fois bu jeexee da ngay dégg ñu ne ñoo ngi agressé wala seen biir ñu xeex seen biir loolu moom soxna si wax dëgg yàlla duma si dugal man gisuma ko agressé toppuma ko agressé kuy agressé sama yoon nekku si man en tout cas li ma fa indi damay bëre bu jeexee ma yor naa ngeen man sama yoon nekku si agressé musuñu maa agressé musumaa ànd ak kuy agressé làmb nag xëy na am na ñoo xam ni munul ñaax waaye man dama ne la man loolu sama yoon nekku si waaw man lijjantiwuma yooyu waaw ku ñuy agressé ak ku ñu agressé moom man loolu sama yoon nekku si waaw man laamu daal su ma paree naa dox naa ko dem ñibbi li ma fa indi loolu moo ma fa indi su jeexee pare naa si ok d'accord di jégalu gis ngeen fi ñu nekk soit moom moo ko fee mais ñun ñu ngi baax ñun ñooñu baax allah ñun ñooñu baax voilà mu ne fi wax tey avant tey gis nañ tey mbër yu mag yi ñu dem ba di bëri ak mbër yu ndaw yi waaw ok léegi foofu li moo toll la moo toll foofu wala lanke doole la doole la wala lan la lu war lool bu ñu demee bay gis koo xam ne ab ponk mu dem di bëre mu rakkaanam waaw chaque année loo gis chaque année day change yow yaa nii toloo woon ni yow da ngay xëy di màgg yére yow ay mën nga ba nga nekkee xale ay yére yu soof nga daan sol waaye léegi changé nga waaw làmb comme noonu la rek yow di ngay changé ay yére di xool xam ne man mi màgg naa di changé di jënd lu seer tey jii ba nga nekkee xale da nga doon jënd ay yére 200 di ko sol waaye léegi ku la joxoon yére 200 doo ko sol waaw comme noonu la làmb day dox waaw léegi dañoo tollu jamono boobu moo tax waaw mais amaatee est-ce que tey ñu ngi xaar tey amaatee dem tey beneen tey war na bëri te ak nga xam ne mooy Balla Gaye Balla Gaye du ma ko fi fekk lu tax balaa may yéeg day bàyyi ngay laaj lu yenu maanaam non mais yow xanaa gëmoo sa bopp yow gëm nga sa bopp mais gëm sa bopp moo tax man waa léegi dama nga bëre la non du loolu mais man gëm sa bopp moo tax ma kër toog fi jàkkaarloo spectateur waaw moo tax man la nga dem bëre moom Balla Gaye balaa maa yéeg mu baax man yéegaguma maa ngi si suuf waaw mais nit ki xanaa nit ki da ngay ñaan yàlla di màgg di yéeg kan moo waaw ku la wax man ñaanuma yàlla yéeg ñaan naa yàlla yéeg mais dama ne la Balla Gaye du ma ko fi fekk waaw mais Balla tey Balla kenn déggu ni bàyyi da day bàyyi kon ça veut dire mu ngi ci la waaw léegi waaw man bugguma ko faa fekk boo ko faa fekk waaw léegi kon yow si mbiri mag tey koo xam ne tey yow bëgg nga ko faa fekk di bëri daal def gan moom bugguma faa fekk kenn samay morom laay bëreel ba yegg fa waaw soxna si man doo ma dugal si lu ma munul de man kenn du ma wax lu may def man samay décision bopp laa jël mbër bu ma buggul bëree du ma bëree ak yow ku ma war a bëreel ñu war a bëri dañuy bëri waaye kenn du ma tànnal sama ménageur sax xam na ko man maanaam kii laay bëreel moom laay bëreel man du ma mbër yooyu nga xam dañ leen di dugal si kàmb di la jox loo xam ngay dëgër fit naan yaa mën kii man soo ma mënee sax damay taxaw ne la yaa ma mën man nekkuma si yooyu ku ma mën yaa moom mais ku ma tolloo war a bëree yow buñ duggee si géew suñu bëree ñëpp dinañ xam mënoo ma waaw kon daal yow da ngay bëri ki nga xam yow wóolu nga ne yow kooku yaa ko ëpp doole yaa ko ëpp doole déedéet waxuma la lool de man ñi may bëree ñëpp mu ëpp doole mais maanaam damay mesurer ay poids lamb dafa am poids nit mën nga ko dàq bëre mu ëpp la poids gis nañ fi mbër bu la ëpp maanaam ngeen bëre nga daan ko mais nit daan na ko mën
par exemple nga bëreeg nit nga daan ko xam ni kii moo la mën man nekkuma si yooyu man sama ñi ma tolloo laay bëreel maanaam damay xool taay bi nga xam ne ñii mën naa bëree ñoom su ma bëree ñoom mën naa am si ñoom dara te ñoom mën nañu am si man dara ma jël leen mais du ma xool koo xam ni tey jii dama naan kii fan laa koy jaar man loolu du ma ko def loolu kenn du ma si dugal waaw man lu may dugg day leer nañ amul supporter amul fan si club amul ménager man maay jël sama décision ba man maay bëre maay dugg si géew sëriñ dugg si géew ménager dugg si géew ñi ngay àndal kenn du ci dugg yow yaay bëre li nga war a def nag yow xam nga ko te mbër da nga koy xool xam ni kii am naa mën naa ko jaar fii waaye mbër bu ni sëcc taxaw nga bëgg a ñëw nga ne kii da ngay forcer pour lii loolu la su fekk yaa ko teg sa bopp man du ma mbër yooyu. ama sa contrat bu gën a li mag ba nga dale ba léegi la ñaata la sama contrat la pour luñ ma fay. waaw lu tax ma la koy wax. non affaire dafa am lu ma la bëgg a posé. yow ñaata lañ la ma sa fay lu la nii. man waaw man posé ma question ma la posé question. déedéet question bi ngay posé du ma la si tontu te yow tontu woo ma yow sa kase doo ko nangoo wax fi. waaw waxal sa kase man def émission bi. déedéet yow booy def émission su ma fi toogul woon doo wax. koy defal émission du maa yow ñooy def. waa léegi soo waxee tontu ma la émission bi dina jàll. dëgg la waa léegi yow waxal sa kase. waaw man si newul 50 000. 50 000 lañ lay fay. man nag sama kase lamb la du ma la ko wax. du ma la ko wax yow waxoo ma sa kase normal yow li ngay am ëpp na loolu fu ñu sonal. mais avant lii bi amul xaalis mais ci biir amul xaalis. waaye yow doo ma bàyyi. en tout cas daal nit. moom liñ lay fay. loolu fekkere la. man sama kase man par exemple damay bëre am combat sax du ma lijjanti luñ ma fay man dañ naa am ko combat lii après laa xam lii lañ ma fay parce que nit mënoo jiital ay nit ba pare topp leen naa leen liñ la fay man ñi may nekkal xam nañ lu ma war a fayeeku xam nañ luñ ma war a fay man ñooñ laa si waxal waaw su ma si waxee ñoom pare naa si mais man par exemple sama combat bi dañ maa woo rek ma am nga combat waaw lijjantuwuma kase man bëre moo fa yóbbu en tout cas ñoom staff yi dinañ wax waaye yow sa kase nga wax ko man sama kase du ma ko wax. d'accord kii amaa ñu gis ni tey ama tey macha allah lam luy tur am na tur boo xam ne ba tey nit ñi sax dañuy jëlaat ay vidéo di ko reprendre surtout ci TikTok bi tey succès boobu tey noo koy dundee tey. yow lu sa yoon di loolu. waaw dama ne lu sa yoon ci loolu yow bu ma nit ñi di vidéo yow lijjanti sa bopp. non maanaam wax nga bii ngeen vidéo mais tey foo tourné ñu naan ama. yow da ma kaa soxore xanaa. déedéet mais loolu kay moom la ku nekk li ñaan yàlla. waaw mais yow da ngaa soxor li ngay wax ni ku soxor moo koy def man munoo maa kar soxna si yow lijjanti sa bopp. yow musuma lijjanti si da ngaa siiw boo siiwul loolu man sama yoon. man siiw ma de man kenn xaw ma. mais moo tax ma ne la léegi kan moom xam. waaw mais bu ñu la xamoon man du ma la invité fii. sa waay yow lijjanti sa bopp ay buñ ma xamee buñ ma xamul loolu yow du sa programme yow boo ma laajee naa la wax waaye sama siiw man munoo maa kar am na ñeneen ñu fi jaar man kenn du ma kar. d'accord moom nee na dama li kar dama koy kar léegi buñ jugee si loolu léegi lama ama tey seetee am na loo xam ba nga duggee si lamb ji ak léegi yaa ngi dund ay jàll trop wala loo xam yaa ngi dund loo xam ne mu ngi lay métti. may dund lu ma métti. maanaam si lamb yi yoo xam ne yaa ngi jànkuwanteel loo xam yow leer na ji neexu la. làmb comme ñan nga wax man moom làmb moom amul lu neex lépp a naqari pour nga dégg dëgg préparation bi daa metti bëre ba daa metti da ngaa dugg si géew gi nag moo tax ngay laajte loolu làmb yow sax xam nga ne dara neex. man xaw ma parce que man dugg ma si làmb yaa dugg si làmb moo tax laaj. waaw làmb nag dara neexu si pour nga dégg pour mu leer amul lu si neex lépp a metti waaw même doon tax ñu ngi lay fay xaalis sax. maanaam xaalis par exemple nga bëre man maa ngi nii sama combat bi damaa bëre ba pare dem hôpital. waaw loolu. buñ ma gaañee du ma faju. waaw da ngay bëre lekk xaalis mu leen a xaalis da nga koy fajoo. waaye léegi loolu yow est-ce que yu toll doon tamit jotul nga dem xoolaat beneen liggéey boo xam loo xam bi bu ñu la fay xaalis nga dem faju ji toog laay toog. yow lu sa yoon si loolu. émission bi neex na de.
ah man déet lépp ñëwul lu sëyoon wala ñu ñëwal soxor ah yow soxor yow da ngay lijjanti sa bopp am na yoo am yow du sa kaa yow nit maanaam li la indi ah yow da nga koy wax te dem waaye ay sama kaa yooyu noonu yow loo sa yoon neew yow lijjanti sa bopp waa Amath day waxtaan rek de damay waxtaan ak yow de moo tax ma toog fii ah waaw te yow war nga xoolaat sa bopp de ndeysaan ni ngay dëree metti na ah waa noonu la yàlla na yàlla suturaal yàlla baax na ni yàlla ko waxal de yàlla baax na yàlla baax waaw léegi ama léegi duñ def tudd rek nga li nga tàggatu ak ma taag téléspectateur loolu nii kay dama doyal si yow sax ngay dëree moo met waaw ñu ngi tàggu ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu suñu atelier suñu gaara Famara maa ngay sant waa Tivaouane Peulh waaw waa Kër Massar waa Touba waa Tivaouane waa Mbedd Fass waaw comico yëpp maa leen sant di gërëm ñëpp añ say ñoo ñu koy amu préparé waat waaw ñàkk làmb teewul nga dem xooliwaat sa bopp waaw tey suñu mbër lañ daan waaw dañuy demaat entraîné ji nekkaat ci leneen waaw di gërëm ñoom abus yëpp añ say deux di ko wax moom mu fay ma sama xaalis waaw nit soo ko yorelee dik ko danga koy jox añ say bu géejewaay moom xam na may mu ngi may dégg sama combat bi baax da nga ne su ma daanee nga jox ma daan naa joxoo ma say deux nit da ngay am kóllëre boo yorelee nit da nga koy fay dige bor la te lii du ma la ko may yow liiru jaan róon kët su róon kooku dafa soxor dama koy wax fii ikiréem laa ñëw mu téye ma ne doo bëre ne ma man damaa xiiboon waaw loolu dama koy wax musuma ko wax ikiréem laa nekkoon kët su róon moom mu ngi may dégg ma ñëw ikiréem mu ne ma dangaa xiiboon doo bëre ma mer génn ikiré bi ba mu fa génnee ba léegi yàlla mu ngi may dimbali maa ngi bëre moom dafa soxor nit da ngay am yërmande si nit moom sama waay la waaw ikiri bi nag moom affaire ségrégation nit ñi di bëre man du ma bëre loolu du ma ko def waaw maa ngi gërëm waa Géejawaay yëpp waaw di leen sant di leen wax ñoom ñëpp ñoom maaj ñëpp samay waale ñu jàppale ma sama làmb waaw di wax Babacar mii maa ngi koy ñaanal jàmm dama koy waxaat daal na ko yàlla fay xolam billaay di wax làmb ji ñu si gën a jàpp man mbërëm laa billaay di sant ñëpp di wax Modou Lo maa ngi koy woo sama combat comme que man jëluma roi moom na ma dimbali man libéré naa ko na ma jàppale sama combat moom sama waay la te Babacar mii waayam la waaw moom dafa war a jàpp sama combat waaw sama tigé yi moom mu may ma si même bu dee benn bolak wala xaaj sax nit du la may ngay xeeb man góoma yooyu man soo ma mayoon téeméer dinaa la gërëm ba Sénégal ñëpp yëg ko parce que ñun ay góor lañ nit bu lay may ak lu mu la mën a may fu poosam tool loolu la lay may kii nii dafa may baas may ma saati bi ma may saati di fii laa toog léegi mun ma dama lay may temps mais bëriwul bi mu waxee saati sax man damaa tiit ndax kenn musuma kaa may waaw kon su ko defee mu koy sant di ko gërëm di ko ñaanalaat jàmm di ko wax bis ñu ki tey man jàpp naa ko loolu ma ko bàyyi nit bu la mayee téeméer sax danga ko war a fonk mais yàlla na ko yàlla defal jàmm di woo ñëpp yaasin aw ma fayam moom moo tax ma xam kii dangaa soon waaw tata maa lay sant gis naa lépp li ngay def di ma booleeg say nit waaw yàlla na la yàlla defal jàmm di gërëm ñëpp waaw Famara maa ngi lay sant di la gërëm di gërëm sama mag Elage di ko wax mu jàpp si combat bi waaw Waly Seck waaw maa ngi koy woo sama combat nga jàpp si combat bi man sama mag foofu la nekk waaw Cheikh Mbeng jàppal si combat bi Cheikh Mbeng gis naa li nga def yëpp waaw dama lijjanti sama yëf ma jox ko mu lijjantil ma lépp ndax joxuma ko dara Cheikh Mbeng maa lay sant di la gërëm yow yaa war a gaaw dama jàmm waaw déet man pare naa raison léegi ma léegi ba pare nga may waxaguma la waxal coupé muy noonu moom nee na kii dafa loxoon alhamdulilah ba nekkuma rek ma soxor li laa leen indi loolu nag tey seen émission nga xam ne mooy Lénégar Bégar Lamadia Amadia di leen jox nag dig daje incha allah si beneen numéro ak beneen daanaan Ablaye Seck lu baaxee rek incha allah